Sénégal day daa mel ni France ko moom mardi daal la ko tëjee kay ne yore na wàllum ndox mi ci Sénégal day waaw am na ci ñett kon ci ay compagnie française day yoo xam ne kon ñu ngay xëtoon na kon yorin nga maa la ko wax am na ñaar ci ay société française yoo xam ne day daal dinañu taxaw lu mel ne Veolia waaw ak Suez way sam Abdoul Fall ci yéene kaay gi waaw nee na temps yi nag nemmeeku na noonu day ndox mi rawatina ca banlieue be waaw day génnee na kon ay xonq-xonq day waaye gis nga jafe-jafe boobu war nañ koo mën a régler looloy dëgg Ngunda Fall kan mi nga xam ne nag moo nekkoon président Sentif ci l'Observateur ne Sénégal nag fi mu nekk ni toll na foo xam ne day ci wàllu yorin waaw ma ne la yorin gu bon gu mel nii mësuñu ko yor Sénégal nag laa la wax la ilaha illallah waaye kàddu yi Ngunda Fall yooyee dana yëngal république bi de yëngal tamit réew mi te nag ay kàddu la yoo xam ne day jarta sàggane de déedéet parce que nag dafa jógee kon ci am kilifa goo xam ne day personnalité dëgg la jëmm joo xam ne tamit maanaam yor na ay dossiers yoo xam ne yu fort a fort sa kon ci république bi de Ngunda Fall nekkoon tamit inspecteur général d'État nekkoon tamit secrétaire général du ministère économie ak finance nekkoon président Sentif ma ne la Ngunda Fall kan du ay caaxaan déedéet te nag bu waxee moo war a wax bu waxulee moo war a wax mieux placé ngir wax nag kon ci ni ñu yoree kon alal gu askan wi lee su demee nag ba xam le ne Sénégal daal yorin gu bon gi nga xam ne kon moom lañ koy ree nii mësuñu ne ko yore fi mu nekk nii nag bu yeboo ñu tiit bu dee Ngunda wax lii bu yeboo ñu tiit sër bi yéene kaay ne li tiital nit ñi kay waaw mooy xale yi nga xam ne kon maanaam ñu ngi leen di sàcc rey li nga xam ne ñooy rey xale yi day nguur gi nee na danañ leen toxal danañ leen jàpp waaye est-ce que nguur gi sax dana ca dem ba sës looloo jar a laaj parce que nekkul ne bii nag mooy bu njëkk day nguur gi ci boppam kon di joxe rek ay liggéey yu mel nii le waaye buñ demee ba ca biir day du ñu jàpp kenn marti daali maa la ko wax xanaa gisoo Cheikh naa kay ancien policier nee na ñiy rey xale yi ni la daal jarul ñu koy wëri fenn ndax ñu ngi suñu biir Cheikh naa kay taane waaw parce que ñiy rey xale yi nekkuñu kenn ku dul politiciens yi Cheikh naa kay taane dama ne politiciens yi seen bopp ñooy rey xale yi maa ko wax yéene kaa gi ne waaye sax dafa mel ni ñi nga xam ne ñoom ñooy rey xale yooyee waaw assassin yi daa mel ni dañ leen di aar marti daali dafa amul benn farlu daal bu ci am tribune yéene kaay ne jëlal ma exemple ñaar ñooñee nga xam ne kon ñoo doon sulli néew ya ca Pikine Gueye waaw ma ne la ku njëkk ki day ba ñu ko jàppee ca 2015 waaw dafa ne dee dem safara ca boppam moo ma gënal may wax ñan ñoo ma yónni la ilaha illallah ñaareel ba ñu jàppoon nag dañ ne kat xel ma daa sutante waaye nangu na ne sulli na kon juróom-ñetti néew dama ne ñooñee ba ni ñuy àddoon ni lé France daal di xidee mbir mi mujjul fenn laa la wax li nata mujj fenn day mooy sénégalais yi ñuy rey ca bitim réew tribune yéene kaay ne moo taxit Modou yee day waaw wàcc nañu démb ca bedd ma laa la wax bugaan ngee danee nga ca woon ca marché ba yaa jum wala maa jum ma ne looloo am président gëm sa bopp day daal dinay jàppale nag association Modou yooyee daal di barkeelu na ci dépense ba yëkkati benn million 1 million daal di leen koy jébbal waaw parce que association ba kat ñoo cotisé ngir néew Ousseynou Mbaye ak Mame Mbaye Ndiaye nu ñu leen indee kon fii ci biir réew enquête yéene kaay ne bugaan ngay dani yamu ca parce que yëkkati na day yeneenu ndimbal daal di koy jaglelee nag njabootu ñi nga xam ne ñoo fi jóge parce que bugaan ngay dani nee na weer wu dee wu ne dana jébbal njabootu Ousseynou Mbaye googe fanweeri junni dana jébbal tamit njabootu Mame Mbaye Ndiaye fanweeri junni weer wu dee wu ne ba atu yàlla laa la wax ngir jàppale leen ko moom enquête yéene kaay yamu ca ndax nee na bu dee am na ci benn waajoo xam ne day mi ngi yaatal ëtt waaw président gëm sa bopp la Dani Gueye maa la ko wax ba ñu reyee gaay ya ca Casamance day demoon na ca njaboot ga barki dee moo jaay la dem ca kër Serigne Fallou Diom yi ñu rey xale bi léegi nag ma nga ca Espagne di jàppale kon Modou ya laaste xale yi nga xam ne kon nañ leen di sàcc di leen rey day waaw réew mi dee kenn ne la watu déedéet la ko tijjee yéene kaay de moo taxit xale généralu Ndiassane day mer na lool ci tollu waaye réew mi fi mu nekk nii ak li nit ñi di dund rawatina ko ci wàllum koom-koom Mame Bou Mouhamadou Kounta daal dinay woo gouvernement bi day mu jël nag ay matukaayam da ay responsabilité bañ a jëfandikoo kattanu nguur gi lée di def lu leen neex xale fu Ndiassane ba yemu ca parce que Kounta bi day waaw nee na nguuru yàlla kese moo dul jeex barke Rasuul lay yeneen nguur yépp caaxaan la rek day jeex de xale fu Ndiassane nga yemu ca ndaxte nee na li xel mënta nangu day mooy ab ministre boo xam ne day toog ci bureau bu sedd guy banque ay loxom di ndaataata la xaka gundaa ndaata ko noos ci alalu askan wi lée te problème mu sénégalais taxaw yéene kaay ma jamal jàngi ne xoolal wàllu njàng mi ak njàngale mi lée éducation waaw saafaraagul de marti Italie jàngalekat yi kay dàq nañu Serigne Mbaye Thiam te négociation yaa jum wala maa jum Abdoulaye Ndoye ne loolay dëgg parce que Serigne Mbaye Thiam day wane ne li mu mën il a montré ses limites léegi premier ministre ci boppam mooy teewe ko négociation yi tey njàng moo mais tribune yéene kaay nee na yëral ma école privée liñ leen yoreel ci xaalis moo taxit ministère économie ak finance la ñu tuumaal la ko si yéene kaay ne dëgg la bor bi kay toll na ci ñaar fukki milliards ak ñeent laa la wax la ilaha illallah moo taxit privé yooyee enseignement supérieur waaw dañuy toogaanu ñaxtu ci buntu ministère économie ak finance tribune yéene kaay ne ñeneen ñoo xam ne danañu toogaanu ñaxtu ci buntu ministère intérieur mooy opposition bi da ngay delluwaat ca place Washington de ma ne la suba la ci àjjuma ji ñii am nañ jom opposition bi ne nañuy dem la mais lii Macky Sall soob constitution bi day waa PDS waaw nee na ñu ñoo lànk ndaali tëdd ci suuf te nag ñu ngi woon nit ñu jóg xeex ak Macky Sall nguuram gi lée tey PDS day l'Observateur nee na seen candidat yi waaw changé na communication bi de Karim de léegi ay leetaram la yor rek baaba woon waaw nee na nekkul ne maay bind leetar yi de téet Doudou Dia expert la ci wàllum élection ci Sud Quotidien nee na bu dee lii lépp li ko tax a jóg mooy ay élection yu leer jaar yoon waaw bulletin unique bi de jàpp naa ne kon baax na libération yi ne kay ne Khadafi ak Abdoulaye Wade day doomu Khadafi bi waaw nee na Abdoulaye Wade joxoon nañ ko ñaar fukki millions ci ay euro ngir Karim Wade mi lee sucré salé
loolee ci yéene kaay ma jamal jàngi waaw nee na neexul ba neexul mais su politiciens yi waaw ils sont forts trop forts non politiciens yi dañoo aay lool xoolal ca jamono joo xam ni kon xale yaa ngi nii ba maara dé daal la ñu leen rey njàng maa ngi nii lée problème kese xoolal wàllu santé gaa ñaa nga jëm kon grève suñu politiciens yi ñoom seen xeex yëpp mooy élection présidentielle yi ak seen wax lépp loolu la dafa mel ni ñi dañoo déggul Thomas Sankara wala boog est-ce que ñi sax ci réew mi nit ñi di dund la politiciens yi di dund looloo jaralaaj Walf Fadjri ne présidentielle 2019 yooyee waaw wote wu kilifa diine day looloo jaralaaj en tout cas sëñ Modou Kara day tànn na Macky Sall Serigne Moustapha Sy Khalifa Sall la gën a jege Touba at waa woon ba léegi waxaguñu dara enquête yéene kaay ne Macky Sall day ak noonu li fi Abdoulaye Wade bàyyi ñuy dal affaire kay moom it daa bëgg wàllam ci PDS wutale présidentielle ya moo taxit ma ngay fàqat rek tey transhumant yi fu tooy ñu takk enquête yéene kaay ne Souleymane Ndéné Ndiaye dem na Awa Ndiaye kuddu dem na Innocence Ndiaye dem na Bekay Diop dem na Serigne Mbacké Ndiaye dem na am na ñoo xam ne demuñ day waaye buñ demee du bett kenn maa la wax lii lu mel ni Aïda Mbodj demagul de Modou Diagne Fada mi ngi xaar Abdoulaye Baldé mi ngi xaar professeur Maurice John waaw nee na président bi day jëfandikoo transhumant yi kese ngir ay intérêt personnel am moo ne ci dëgg alaaji wàllum transhumance moom politiciens yi nga xam ne ku ñëw ñu ànd ak yow fu tooy ñu takk Souleymane Ndéné Ndiaye li mu waxee dëgg ku ko def dañ laa war a rey boo paree ma ne la alaaji tëjal